yokkute ndax li ma koy njëkk a def man dafa am lu ma ci yëg ndax diir rek boobu man Aliou Ndiaye man wér naa ne yokk naa ci wér ak solo ba tey xale yi Pastef biñ ci am dafa am yéen ndax li ma leen wax ne naa leen ku ci nekk tey li fi dee ci kër gi rek yow la war def ñu ko ngir concurrence def ñu ko ngir dara te xam nañ ni bu dee taal suñu borom dimbali ñu rek waaye nag murit dafa war ñu jox léegi yaay suñu muntu ci yoon moo tax ñu ñëwaat rek akkaat suñu laxasaay tàllalaat suñu loxo ñëw jëlwaat suñu njënd ñu xeeb ko lool waaye nag mën na laa xam ne sa njabootu ñëwaat say taalibe ñëwaat say soppi ñëwaat léegi ci wàllu ak léegi tegaat ñëwaat daal di sàkk ñu may fukki jël incha allah kàddu gi nag la naa raasi zooli ci pour ko doon teew moom daal la indil moom tànk xam nañ ne kenn ku ci nekk nii bu ñu sukkee ne laa doon commencé ba léegi ñu ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg ci loolu tamit nag si sàpp yi nga gën a ñaanal mbokki taalibe yi am nañ yéene gi lool ngir liggéey sëriñ bi li ñu koy ñaan mooy nga yàgg fi nag ñu ànd ak yow ci liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax lu ñu mën ren rek suñu borom defal ñu ci mbaaxam ci barke sëriñ Tuubaa ñu gën a yokk ak mu nekk waaw ndaxte am si kam ci ne man gëm naa ne mbokki taalibe bi yéene lañ koy defee waaw te ñu wax Aliou ne ko mbooloo bi amul ci solo nit ñi bi ak pas-pas beneen bi dina am ci solo ñu ci àndal rek xëy na li ñu mën a am rek duñ leen ko xeeral nañ ko jël rek ndaxte sëriñ bi du alal jee ko ci yëpp wala leneen wallaay la wax ndax am na kàddu boo xamante ne nangu woon naa ko ci sa laaj bi te dama koy wax saa su ne nii suñu borom dimbali na la te mën nga sa bopp kon xaaroo lenn ci ñun ñun yoo xam ne suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa daal yaay suñu bunt mu am loo xam ne war na nag suñu diggante ak yow ñu koy jéem nag ñu ko ñaanal rek suñu borom dooleel ñu kàttanal ñu ba yéene ji nga am suñu borom defal ñu ci kaay suñu njëriñ sedd na lool ci seen jotaay bi ngeen amal te yàgg ko amal at mu nekk nee na jëmm yi rek bu ñu teewee sedd na xolam rawatina nag pas-pas bi ngeen àndal ak dogu bi ngeen am ba booleti li ngeen ci boole nee na tegu leen ko te itam xaaru ko woon ci yéen ndax it jàppoon na ne xam na xataayu jamono ak méttiwaayu jamono li nit ñi dund lépp xam na nee na itam addiya ju am solo jooju Aliou defoon ci ginnaaw jàppoon na ne bu ko defee fasaale na ci yëpp mooy seen yéene yi ñëpp ngeen ànd ci dugg ci kon xaru doon bi ci yéen waaye nag nee na moom ñu ngi ciy sant yàlla bu baax te xam na ne jàpp ngeen ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa tey jël na njébbal googu yëpp tegaat ko ci loxol sëriñ bi da ngeen ko jaayante ak moom rek ndax boo leen njébbalam ak seen njébbal gépp jaayante ko Sëriñ Tuubaa kon nee na ñun ñëpp ñu maase doon ay taalibe doon taalibe Sëriñ Tuubaa tey gën a am yaakaar nee na xolam seet na lool te itam mi ngi leen di ñaanal waxtu wu nekk ku ci nekk la ngay yëngu yàlla ko suñu borom barkeel ba nga yor ci sa bopp yor ci sa njaboot liggéey ci lislaam liggéey boo xamante ni boo dëddoo itam yi woo dina fa fekk ñu dajee xaar ñu mos ñu ci yokkaat itam mooy jàppante gi rek moo ko ëppal solo nee na lu mën a xew
ngeen gën a jàppante gën a booloo xam ne kenn rek mooy seen moo leen tax a jóg muy seen Tuuba ñi nga xam ne yàlla dimbali na leen li ngeen di dajale ko si néew mu bari li ngeen di dajale amuñu ko solo waaye xol yu sell yi ak jaamu yàlla loolu danga ko tax moo ko amal solo kon képp koo xamante ni yàlla def na yéen a ngi laaj te doo leen demewul noonu wala jamono jàpp na ko ngeen xam ne yéene mat na waaye bu ko kenn xàmmee ci mbooloo mi tey bu ngeen demoon ba yàlla def màggal jot te benn dërëm jàppandiwul buñ dajale te loolu ñaanu ko yàlla ndax dañuy ñaan yàlla man-man yi gën a yokk te xam nañ ne bu man-man mi yokkoo maam waaye bu boobaa bu mu def kenn ci yéen benn kersa wala benn yaraanga wala dara ndax day xam ne yéen a liggéey Sëriñ Tuubaa rek ngeen am neen tam bis bi itam day bis boo xamante ni lu tuwaay def sa bopp nga ko defal ndax sëriñ bi moo waxoon wax di xawaa ijël la dina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu moo ñaan yàlla mu faj aajo yi képp ku sax ci di ko liggéeyal te bis bi dafa am jëf ju day jum ci defoon ndax daf ne woon bis bi képp koo xamante ni sama mbégte sa mbég la bu bis bi ñëwee nag ma ci sant la yàlla Sëriñ Saaliu Mbàkke yi tamit radiyallahu anhu daana wax ne sëriñ bu mag bi wax na ne bu ñaar dendee kii fonk ko mooy màggal kii fonk ko balaa déwén ki ko fonk dana gis la mu rawee ko fonk toon nag nee na loolu moo tax bu ngeen indee xaalis bu ngeen indee seen addiya barkeel di ko def lu ci bis bi kon du leen ko sañ a gàntal da koy jël ak xol bu sedd bu guy tegal leen ko ci loxo Sëriñ Tuubaa defal leen ko ci bis bi ñaan yàlla mu nang ko barkeel waaye bu dutoon loolu da leen di wax ngeen téye ko defaat ko ci yitte waaye nag liggéey Sëriñ Tuubaa day def koo xamante ni nee nga ko téye sa loxo wala jëru ko rek lii moom ca na doon am yaa ko koy xaj te loolu du leen ko xaj leen daal xolam sedd na sedd boo xamante ni xam na fu mu tàmbali waaye xamul fu muy jëm ne mi ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal di ñaan suñu borom boole suñuy taalibe ñun ñëpp nangul ñu te daraje Seexul Xadiim suñu borom yokk leen di wéral leen ak gën a yéen yi li ngeen bëgg ci li ngeen yaakaar ci jëmmam bi yëpp jaar na ko ci Sëriñ Tuubaa suñu borom dajale leen ak moom waaw ñun tamit dañ leen di santaat bu baax rek seen taxawaay rafet na ñu ngi bég bu baax a baax waxtu nekk daal yëg nañ jàpp gi yëg nañ yittewoo gi yëg nañ yéene ji lépp yàlla suñu borom gën a mottali yéene yëg daraje Sëriñ Tuubaa kàddu yi tamit gënoon naa jot nii mu ma ko waxee xëy na lottu ak télé wax rek moo ñu jàpp waaye gën sant gi daal àgg na ci moom foo xamante ni lottu lañ ci wax ko léegi ñaan bu baax a baax وعلى جملة آله وصحبه الملام بالله يؤمن ووجه مسلم له وباللسان سيف الأختم بالمصطفى له أمت وأفوز إذ جنة الخلد به قد الأوز بان لنا ما بلا التباس كون ابن عبد الله خير الناس بان لجملة الملائكة الكرام كون رسول الله للخلق إمام بان بقوله بل هداه يوم ألست فهدى سواه بابي الأجداد والآباء بيدل الأرباب والأجماع بيبل الأرضون والسماء وخلق الرجال والنساء جادل القديم بالتقديم قبل ظهور الخلق والتكريم جزاء من أتاه الجنان ومن أتاه فله النيران جذبنا لله بالتوحيد وبالعبادة مع التمجيد جاد نفسه وجاهد الإله حتى أقام الدين وحده الهدى جادوا صدر من إعلاه كلمة الإله سلالاه جماعة سملوا بكونه بصير بإذن ربي وكونه نسير جعلني الله خديم حضرتي وجعلني جل بحفظ حرمتي لا إله إلا الله
بسلعة نقية منيرة دعاء قد كان في آدابي حسنة الجبر والختام دار الورى بالحق في الأقوال لوجه ربي وفي الأفعال